xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. jërë ngeen jëf ci ànd gi ak ñun ci chaîne bii di Buzz 221 HD dañ koy door rek ci mbirum appel téléphonique yu Farba Ngom yi adjoint bu maire ba day di Farba Ngom moom ci boppam nag daan na jàkkaarloo ak procureur alxames Abdou Aziz Diop lay wuyoo nekk adjoint maire des Agnam bu Mohamed Ngom ñu naan ko Farba Ngom moom mii de dinañ ko defee rek ci kanamu procureur de la république jeudi loolu yi bu ñu sukkandiku ci l'observateur ci édition bi nga xam ne daan na koy génnee tey jii moom mi nag daal daan nañ ko yóbbu kon ci parquet bu tribunal de Dakar ci l'enquête bi nga xam ne daan nañ koy lancé ginnaaw bi nga xamee ni fekk nañ ab téléphone ci cellule bu pavillon spécial ba nga xam ni fa la Farba Ngom daal di nekkoon. après li nga xam nag daal biñ ko digloo amul nag benn accusation boo xam ne daan nañ koy teg contre ki nga xam ne moo di Farba Ngom waaye audience boobee nag daal dina am ginnaaw suspicion de détention illégale des téléphones en prison bi nga xam ne daal dafa soulevé par ki yëkkati kàddu yooyu wala ki leeral mbir yooyu doo kenn ku dul ministre de la justice bii di Yacine Fall. ba tey ci mbirum Farba Ngom boobee sax nag daal ci dañuy des ba tey affaire Farba Ngom ce que dit la ministre ce que tranche le procureur maanaam li ministre bi wax ak li nga xam ne moom la procureur bi kon daal di def. mu nekk nag ab rebondissement bu bees ginnaaw bi nga xamee nag daal daan nañu intervenir ci mbirum Farba Ngom bi mu daal di impliqué Farba Ngom moom mi jamono ji mu nekkoon ab détenu sous mandat de dépôt au pavillon spécial jamono bi nga xamee nag daal ministre de la justice bi di Yacine Fall daan nay affirmé ci ab point de presse xamee nag daal le détenu aurait utilisé des téléphones portables introduits frauduleusement en prison maanaam daal kon da doon jëfandikoo ay téléphone portable yoo xam ni dañ ko dugal kaso ci lu jaarul yoon ngir nag daal ay échange non autorisé procureur biir Ibrahima Ndoye nag daal amul benn charge boo xam ne charge pénale la bu mu teg contre Farba Ngom relativement aux faits évoqués le parquet n'a donc engagé aucune poursuite et a ordonné son maintien au pavillon spécial maanaam daal kon parquet bi amul benn poursuite boo xam ne teg na ko ci kaw Farba Ngom ba pare tamit daana parfois Farba Ngom mi mën naa des kon di nekk fële nga xam ne moo di pavillon spécial te fañ ko téye woon amul nag kon benn inculpation bu bees ci li nga xam ne nag doon na ko jëfandikoo ab téléphone portable position boobu nag daal mu daal di tranché loolu nag daal ginnaaw déclaration bu garde des sceaux bi di Yacine Fall daal di évoqué woon nag l'existence des contenus à caractère pornographique maanaam daal kon wax ni téléphone boobu sax dañ fay fekk ay contenu yoo xam ne nag caractère pornographique la ak échange yoo xam ne daf ko doon amal ci prison bi rawatina ak ay avocat loolu nag daal di violer les règles carcérales ministre bi nag daal daan nay indiqué woon ba tey nag daal fee yooyee mu xam nag daan nay am daan nañ koy qualifier nag am na ay qualification pénale multiple et que le bâtonnier de l'ordre des avocats serait saisi pour apprécier d'éventuelles responsabilités déontologiques maanaam daal kon dinañ saisir ki nga xam ne moo di bâtonnier bi gën nag ñi nga xam ne ay avocat lañ te doon wax ak moom nag daal ñu daal di xool responsabilité yi nga xam ne am nañ ko ci. L'immunité parlementaire de Farba Ngom serait à l'origine de la décision du procureur de la République maanaam immunité parlementaire kon bi nga xam ne Farba Ngom am nañ ko nag ñenn ñi nee nañ loolu kon moo tax procureur de la République jëlul benn charge daal koy teg contre Alaaji Farba Ngom mii ma nga xam ni moom mii ma nga ca kaso ba. affaire Pape Malick Ndour la chambre d'accusation daal dina joxe verdigam le 21 janvier bi ñu dëgmal chambre d'accusation du pôle judiciaire financier du PGF dina joxe li nga xam ne moo di verdigam le 21 janvier ci ak fàttali nag daal ci mbirum Pape Malick Ndour mi nga xam ni moom bi daan nañ koy woowoon ci yoon bu yàggul dara bu ñu sukkandiku ci libération bi nga xam ne daal moom moo jox xibaar bi daan nay xam ne nag daal jeudi 15 janvier chambre bi nag daal daan nay réclamer la communication de l'intégralité du dossier afin d'asseoir sa religion ci loolu ba tey nag daal chambre d'accusation pôle judiciaire financière PGF bi nag daal dina wax ci boobu la mbir kon mercredi sur l'appel du parquet contre l'ordonnance du doyen des juges d'instruction ñu daal di accorder la liberté provisoire avec port de bracelet électronique Pape Malick Ndour dans l'affaire Prodac dañuy ñëw ci mbirum Sénégal Égypte maître coranique bi nga xam ne moom bi da doon célébrer bitu Sadio Mané bi ba far jaaree fa génn àdduna am maître coranique ñu koy wax Babacar Ba mu dëkk ci Kër Massar moom mi nag daal ginnaaw kontaan ko xam ne kontaan na ko ginnaaw bit bi Sadio Mané dugal bi nga xamee ni moo jox Sénégal bi victoire bi nag daal digganteem ak Égypte en demi-finale de la CAN 2025 ce Maroc ce mercredi à Tanger au Maroc Walfadjri mi nga xam ne moo joxe information bi nag daal mi nga xam ne ni victime bi dafa piqué li ñuy wax ab crise en célébrant la réalisation décisive de l'attaquant des Lions au cours de son évacuation au centre de santé de Kër Massar te foofee nag daal fa la daal di ñàkkee bakkanam ba tey journal bi nag daal di xam ne nous n'avons même pas les mots pour parler cette affaire nous dépasse nous nous remettons à Dieu réagit Madi Cissé un ami du défunt interrogé par le quotidien d'information neen nag daal kon ñoom ni mbir mi dañ koy teg rek ci loxoy yàlla moom mi nga xam ne kon nag daal moo di xaritu ki génn àdduna ba tey Ziguinchor la célébration de la victoire du Sénégal tournée au drame un jeune homme décédé lors de ses festivités fee bi doon am nag daal di ab drame boo xam ni quartier bu Grand Dakar ci Ziguinchor ab drame daan na fi mujjee am
jamono bi nga xamee ne daal ña fa dëkk ñi ngi célébrer encore victoire bu Sénégal bi ci digganteem ak Égypte ci CAN 2025 bi ab tragédie accident moom moo fa daal di am ba loolu kon nag daal tax nit daal fay ñàkk ba kanam ci loolu ba nga xamee nag daal doon nañu amal ay fête ab collision entre deux motos moom moo fa daal di am ci foofee nag daal ci festivité yi nga xam ne doon nañ ko amal loolu kon moo tax benn xale bu góor di ab commerçant bu ci quartier ba ñuy wax Omar moom mii de moo fa daal di ñàkk ba kanam bu ñu sukkandikoo ci témoin nag daal accident bi mi ngi am ci ab contexte boo xam ne nag daal contexte bu doy waar la lool ci wàllum circulation bi nag daal jamono boo xamee ni dafa désorganisé wu woon sous l'effet de l'euphorie générale maanaam daal kon ku nekk kon nekkoon ñuy amal seeni fête ak yu ni mel moom mii nag daal Omar daal di jëlee ay gaañu gaañu yu metti lool ci boobu lépp accident ginnaaw ba nag daal moom mii ay blessure am mujj ci génn benn yoon moom mii daal di impliqué ci accident boobee nag daal keneen ki nga xam ne boobu moo impliqué ci accident boobee jamono ji kon nag daal mi ngi ci ab état bu critique lool mi ngi jamono ji kon mi ngi xeex nag daal ngir daal di jamono ji kon nag daal mi ngi xeex ngir nag daal di mën a kon dund maanaam kon jamono ji nag daal mi ngi ci l'hôpital kon di xeex ngir nag daal di mën a jot bakkanam moom keneen ki nga xam ne jëlee ay gaañu gaañu yu metti à Grand Dakar les chants et les klaxons ont cédé la place au silence et aux prières. Apprécié pour son sérieux et son sens du respect, Omar était une figure connue du quartier. Sa disparition brutale plonge sa famille, ses proches et toute la communauté dans un profond douleur. dañ ñëw ci beneen mbir DSC la police ñoom ñi de daan nañu neutraliser le tiktoker harceleur des jeunes filles moom nii da doon filmer ay xale yu jigéen ci li nga xam ne nag daal loo xam ni d'accord ci benn yoon lay doon ci vidéo yooyu ma ko doon diffuser ci TikTok bi moom nag division spéciale de cybersécurité daan na koy jàpp ci ab communiqué bu police nationale daal di def mbir mi nag daal ñi ngi amal opération bi ginnaaw bi ñu leen signalé li nga xamee ni moo di waa ji jëf ji nga xam ne doon nañ ko jëf waaye ñoom tamit ñu amal lu ñuy wax ab cyber patrouille boo xam ne daal bu active la ci lañ daal jàppee nag xale bi nga xam ni moom mi da doon vidéo ay xale yu jigéen yoo xam ne dañ doon jaar ci yoon waaye tamit nag daal di leen filmer ci loo xam ne duñ ci d'accord ak tamit nag daal doo yëkkati ay kàddu yu doy waar lool di ko wax moo xam muy agression physique wala sax verbal loolu yi nag daal ginnaaw bi nga xamee ni doon na ko def moom bii victime yi doon nañ jéem opposé wu di wane seenu bañ ci loolu yi waaye moom bii daal ku dëgëroon bopp la investigation yi daal day tax kon ñaari identifier 3 victimes yoo xam ne daal ñaar ñi ay élèves lañ di ay mineurs kenn ki atam toll ci 13 ans kenn ki atam toll ci 17 ans kenn ki tamit ay atam toll ci 19 ans ñoom ñi daal dañuy porter li nga xam ne kon moo di plainte collectif moom auteur bi nag daal dañ koy teg loxo da nga xamee ni 18 heures daal day jot démb ci àllarba gi. Réveillon de tous les excès à Guédiawaye, Binta mécanicien face au sabre du parquet. Un réveillon qui devait célébrer le passage à la nouvelle année s'est transformé en procès retentissant, exposant une nuit de dérives de violence et réception de débauches organisées selon l'observateur. L'affaire dit de l'appartement meublé Kermoussar a placé sous les projecteurs judiciaires Binta Sarr, plus connu sous le surnom de Binta mécanicien, et 12 coups prévenus, tout confrontés à des lourdes réquisitions du parquet avant le tribunal des flagrants délits de Pikine Guédiawaye ab audience boo xam nag audience la bu amoon sous haute tension ginnaaw l'observateur bi nga xam ni tax na joxe information bi ne l'ambiance était électrique dans la salle de l'audience les 13 prévenus poursuivent notamment pour association des malfaiteurs mise en danger de la vie d'autrui escroquerie détention illégale d'armes blanches corruption de la jeunesse exploitation illicite d'un établissement d'hébergement touristique on assistait à un véritable réquisitoire en charge des ministères publics loolu kon la daal di xamle ci loolu yi moom bi nag daal balaa di xamle location bi nag daal les faits remontant à une transaction de Wave de 70 000 francs CFA correspondant à la location de 2 nuits maanaam kon ñaari guddi lañu luy woon boobu la appartement boobu la ca Kër Massar Seera bi di Amadou Wourou Diallo daan na présenté comme pharmacien formé en Guinée afin d'avoir voulu que rendre service à son neveu Omar Diallo élève une version que le parquet cité par l'observateur démonté sans ménagement encaissement de prix commercial absence d'autorisation et violation flagrante de la réglementation kon mi ngi noonu dañaa ngi abonné suñu chaîne activé ko notification bi ngir dara bañ leen daraw jërë ngeen jëf